Les journalistes sont les meilleurs journalistes. Ils sont les meilleurs journalistes. Ils sont les meilleurs journalistes. Ils sont les meilleurs journalistes. Ben version mo ci wër moy version bo xamné wa yoon buñu génné né li mo xew ñu xamné li mo xew mais gis nañ fi ku jël ay vidéo yo xamné Mali la xewé collage ko nan ki mo ray lan nga ñuy wax tamit ci li nga xamanteni moy suñu justice Sénégal même pas 48 heures ñu japp justice Sénégal Sénégal gis na sen walum yoon manam kenn gënu leen xarañ xamnañ liñu wara def ak luñu wara def des fois nañu def ma tay ak ñaaxanaay mais régime bi fi nek suñu xel dal na. Est-ce que vous avez dit que l'instant bi ngay waxé ak ñeneen yi nga xamantene nekkunu fi ñu ngi sécurité nam fumné ni ñepp ti sonna ci insécurité xam fa la ñëk commencé volé gi ci dëkk bi xalé jigéen yi di volé goor yi di volé tuxum yambaagu metti gi nanu sangaré da ngay nan ba lang fajar da yenté ak ben mère jam ko mu dé niki ray yor deux room di ciak ciak nekk dépend nekk parent ci famem buy liggéey bu lamb amé boy simol da yenté yow jël sa gérefat damu sa bëñ damu sa tank ray la. Insécurité, il faut départ. Il y a des 100 francs qui sont en train de se faire. Si on a un rhum, on a un rhum. Si on a un rhum, on a un rhum. Parce que les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Si on a un rhum, on a un rhum. Mais si on a un rhum, on a un rhum. Si on a un rhum, on a un rhum. Technopole, il faut faire un rhum. Si on a 200 francs, 200 francs, on a un rhum. Ce qui est en train de se faire, c'est que les policiers sont en train de se faire. Au Sénégal, les seuls policiers qui ont été en train de se faire. Ku wacc 20 heures lañuy ramasse pour nga jox len 3000 francs ak auto yi lañuy japp ak deux rues di len faylo 12000 francs boy guinzmani nek ci arrêt di agresser di koj xalé jigen ñi journaliste da ngay dem sax goudé ñew ñu japp la receveur yi dañuy goudé ñew ñu japp len kon policier yo xam 18 heures ñu wacc ku ñuy jappat dañ lay japp ngir am ci xaaliss ku ñuy jappat dañ lay japp ngir yow am luñu amé ci yow mais du lara du len du len kon liñuy wax ci sujet bi moy lan nga ñu mëna wax ci ñi nga xamanteni ñom lañ faat muy Aziz Dabala ñu gis ay témoignage yu rafet ku nekk di wax ci mom ci diinem ci nimu meloon ci yaatom batay limu ci ko fekk Aziz Dabala yaakar na am nañ mbokk bo xamné ma ak mom ñoo dekkondo ben bara grand frère am jamono yele ba papaam décédé ñewoon na ci dejj ba te gis nañ fanami mujj doon na dem ci armée yu bari di fatalé ko deg yu ñu mel ñuy ñaan yalla yeureum ko de djegal ko kazalika xalé bi tamit walé yalla né yalla yeureum ñom ñep limi wax ci dé bi moy metti na gis ak bakkan du fo bakkan du ay ginar bakkanu nit yeenbi sallallahu alayhi wasallam néna ben tukil aduna mo gëna yomb fat ben bakkan tukil aduna mo gëna yomb fat ben bakkan yalla né képp ku ray nit ta tay ko manam safara ngay dëkk té yalla dina la méré dina la sori yeur manam té dina la mbugal mbugal gu tar légui na ray commencé na bëri liko waral nak bokku na ci moy ñun légui jeune yi dañoo bëgg liberté ku ci nek artiste domaine bo mënti nek ñaari fan ñetti fan nga louer sa appartement bop pour nekké fa am fa liberté sa waaka duñ la wax dara fédi mo nga yéné sa papa wala sa yaay ñu naan mu ngi liggé té xamuñ ci lo né lool nañ ko ba dëkk ci appartement baxna mais na fekk mu nek nécessité mu nek lu wara né ci ndaw ra nga dëkk lespa man pikine ben barak la dëkk insécurité biñ fi wax ni est ce que dëgg la insécurité fepp la ci Sénégal non rawati na fi ndax des fois bo tuddé ginaaw ray rek nit ñi dañuy xawa ci lan mo waral lool ginaaway liko wara da waral dafa bëri ay mbëri lamb dafa bëri ay dawal kat yi sarret bëri ay guinzman ak faqiman ay ño xamné ancien def kat la ño fi nek genn télé sax bu lamb amé ñuy wone ma def li ma def lele ñu balen ci légui ci insécurité bobu nga gis sénégalais yu bari dañuy demander à ce que ñu indi wat peine de mort peine de mort nga wax ci peine de mort peine de mort lay wad moko fi jëlé won amon na fi mais lay wad moko fi jëlé gisé sen maya bi ñun ñëpp niñ fi dajé ku ray nité tay ko gisé ñi ray waaji suñu leen jëlone yobul leen stade léopold teudal leen ki rayon ñu ray ko légui ray yi wañé ko manam da ngay ray nit romb ko ñetti fan gennat jakar ak mom niki day ray nit 5 ans lañ koy dëj mu genn jakar yow ne la xujju lool bu pendamor amone le lool dina fi jé pendamor bu amone légui mu wañé ko la la wax merci beaucoup pendamor bu amone